صحبت لي رب البرية البدن أنت قبلت من بلغني بسم الله الرحمن الرحيم وإني أريدها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي راشدا mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara di leen baalu xaq ginnaaw bi ñu leen baale di ñaan sunu borom boole ni jéggal defal ni jaamu yàlla bu nu nangu saxal na ci lislaam ak taalibe di nuyu mbooloom daayira Mawaahibul Quddus ci njiital Cheikh Mouhamadul Mourtada ak mboolem ñi mu àndal liggéey bi yëpp ak mboolem dawaayir yi nga xam ni ànd na ak moom liggéey bi yal na yàlla fay di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg lool ànd ak wér ak mboolem umma islam bi yëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadou Lo suñu borom may ko gudd fan bu ànd ak wér mu ngi yeggale ay naalam ci toolu islam bi di nuyu mboolem ñi nga xam ni ron nañ baas bi magi taalibe ñëpp bàyyiwul kenn mu mel ni lay sababu daje bi màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ni jaam la boo xam ni bu suñ borom bëgg la jaam la boo xam ni tam bu suñ borom tànn la ci biir mbindeef yi tànn ko jox ko ay martaba def ko muy sayyidi waladi Adam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax loolu boo seetloo ci biir askan wi nga xam ni ci la bàyyi ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay gis ñu bari ci ñoom dañoo nekkoon ay jaamukati xërëm maanaam dañoo amee woon pas-pas boo xam ni bokkul ak pas-pas bi nga xam ni mooy pas-pasu lislaam dëkk waaye da ngay gis moom ay waajuram tur yi nga xam ni moom la ko suñu borom di tànnal gis nga waajuram wu góor Abdullahi la tudd wala sax Abdul Xisaab masala waajuram wu jigéen soxna Amina minal amni wal amaani bërëb bi mu feeñee it muy Màkka mooy awwalu baytin wudi'a linnaas mooy bërëb bi gën ci bërëb yi xarnu bi mu feeñee itam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mooy xarnu bi nga xam ne moo gën ci xarnu yi ci biir tànn boobu suñu borom wax ñu ci alquran maanaam day mel ni nit ñëpp day na tànn ci ay xeet bi nu baree nag ci la ñuy doog a nekk mbooloo di mbooloo nit ñi mu ni inna allaha astafa adama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alalamin zurriyatan ba'daha min ba'd dafa tànn sunu maam Adama tànn Seydina Nuh alayhi salaam ba ci giir bi ñuy wax Ali Imran giir googu ñu ngi soqi ko ci sunu maam Ibrahima alayhi salaam xam ngeen ni nan teewlu woo ji nan teewlu nan dégg xam ngeen ni Ishaq alayhi salaam moom meññi mboolem yeneen yi nga xam ni maanaam yeneen yahud yëpp ba ci Seydina Ishaq alayhi salaam moo meññi mboolem yeneen yahud yi ba ci yeneen Yàlla Isa alayhi salaam Seydina Ibrahim nag moo am doom ji ñuy wax Ismaahil moom moo meññi giir gi ñuy wax Banu Kinaana nga xel leen ci biir arab yi Banu Kinaana boobu ñoo meññi waa Xuraysh meññi giir gi ñuy wax Banu Haasim ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk nga xam ni moom borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni ci noonu yi ngay toppe ay maamam ba mu ñëwaat ci Seydina Ismaïl mi nga xam ni doom la ci Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam moo tax moom Yonent bi daan wax ni ana daxwata Ibrahim ñaan laa ci sunu maam Ibrahima alayhi salaam mu nekk jaam boo xam ni it ginnaaw préparation boobu nga xam ne suñu borom defal na ko ci wàllu askan ak juddu ndax boo demee ci Hamsiya da ngay gis Busayru di wax ni wa idaa shaqara al ilahu unaasan li saidin fa innahum suadaa bu fekkee suñu borom dafa bëgg a waajal aw nit ngir ñu nekk ay sang faaw rek leen di préparé ci wàllu juddu léeg-léeg sax am na ci nit ñi ñoo xam ci seeni taawil dañuy wax ni juddu maanaam jikko bu rafet wala mbaax day mel ni tënkuwul ci juddu boo xam ne bu baax waaye juddu dafa am solo ndax nit ki baaxu ay waajuram mën na koo eggale ci mbaax koo xam ni jàmbaar boppam mënu ko woon a yóbbu te loolu lu am dalil ci alquran la ndax ñaari xale jirim yooyu nga xam ni ñoo dajee woon ak yonent Yàlla Muusa alayhi salaam ak Seydina Xudar bi nga xamee ni am na ndam loo xam ni seen waajur da leen ko faa dencal ngir bu ñu nekkee mu kallaf man koo jël jariñoo ko ba leen Seydina Xudar yëkkate leen miir ba dégg nga alquran bi mu koy xibaar dafa wax ni wa amal jidaaru fa kaana li gulaamayni yatiimayni fi lmadina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan kon gis nga ñoom baaxuk seen waajur dimbali leen foofu sayyidatuna Maryam alayha salaam mi nga xam ni moom meññi yonent Yàlla Iisa ndax Iisa xam nga jaam la boo xam ni suñu borom da ko bind ci bindin moo xam ni mu yéeme la
te it daf caa wéet ndax mën na ni moom dong la mën a yonent yàlla Iisa jëmm ji lépp nekkoon doomu aadama dafa amee woon li ñuy wax rawhaaniya moo war loolu mu daan sañ a fekk lu faatu mu laal ko mu dekk sayyidatuna Maryam moom bi nga xamee ne suñu borom subhaanahu wa taala wal na ruuxu yonent yàlla Iisa ci jëmmam ba ko mbokk yi gisee mu def li ñuy wax ëmb mu jaaxal leen lool ndax xamewuñ ko borom kër xamewuñ ëmb bii fan la ko war a jële ban ko yedd lan ko wax mooy yaa uxta Haaruna maa kaana abooki imra'a saw'in wa maa kaanat ummuki baghiya yow mbokkum Haaruna mi day sa waajur ya day musuñoo doon ñoo xam ni dañuy jëf joo xam ni jëf bi doye di la da Sayyidatuna Maryam mu seral boppam te ñoom gis nan melokaan yi ñu ko gisee te xamul lan moo xam sunu borom waxloo yonent yàlla Iisa mooy doom ji mu ni inni abdullahi aataani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kunt wa awsaani bis salaati wa zakaati ma dumtu hayya kon gis nga foofu présentation waajur taxawaat na ñetteelu exemple bi mooy yonent yàlla Muusa alayhi salaam ba mu dajeeg ñaari xale yu jigéen yooyu nga xam ne yonent yàlla Suhayb mooy seen waajur fekk leen ci àllu Madyana bi ñu yor jur bu bare di ko sàmm ba mu leen koy wëggal ba muy waxtaan ak xale yu jigéen ya dangay gis xaala maa xatbukumaa xaalataa laa nasqii hattaa yusdara rihaa wa aboonaa shaykhun kabiir kon gis nga waajur yi ñëwaat na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag day mel ni fi ma jëlee misaal bi ci moom xaw naa sori waaye lépp rek ngir jàngale moom ci jëmmam jikko ji nga xam ne moo nekkoon ci moom ci jikko ji rafet ba suñ borom subhanahu wa taala xamal nañu kii jaam la boo xam ni dañ koo war a roy ndax néewut mel leen ni moom daf ni nu roy leen ko laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana wala iswatun hasana ñuy jàngale waaye was na ñaar yëpp ma daane kon moom jaam bu ñu roy la bokk na ci misaal rek ci ay jikkoom yi nga xam ne yu rafet la kenn ku nekk xam nga ni njaal benn woote lislaam lu metti woon la bi nga xamante ne bi suñ borom jox na ko risaala muy nubuwa gi nga xam ni moom ci la war a woote jëm fekk na Makka nit ñi yor pas-pas yoo xam ni pas-pas yu bon la di bokkaale suñu borom subhanahu wa taala jaamuwuñ ko di jël ay jëmm ak ay xeeti xalam laata Muusaa ak Manaata jàppe leen ay yàlla di leen jaam yéen bi nag dikk war a dindi loolu ba mu set wicc waaye loolu nag suñu borom da ko xamal ni woote bi ak jàmbaarloo gi nga jàmbaarloo ak yéefar yi na nga ko jaare ci alquran wa jaahidhum bihi jihaadan kabiir waaye nag na nga bànqaasu ci alquran tamit fexe ba ñoom seen neen yi nga xam nañ koo tabax yépp na nga ko mabbu saxal fi li nga xam ne moo di dëgg bal naqsu bil haqq ala al baatil fa yadmaquhu fa idaa huwa zaahiq mu ne ko nag boo defi def da nga koy def maanaam marxala par marxala maanaam étape par étape mu njëkk ni ko wa anzir ashiratak al aqrabin na nga woo ñi nga xam ne ñoo la gën a jege muy def noona di jàllale message ul islam bi ndànk par ndànk comme ni ko suñu borom digale mu mujj na ne ko di tundira umal xora aman hawlaha gën ko yaatalal tuuti ndax xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni ki ko yàlla yónni
maanaam woote bi mu woote xale yi nan lañ déglu loo waay mu ngi rëbëte xam nga ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote bi mu woote bu particulier la boo xam ni par rapport ak yeneen yi nga xam ne ñoo jiitu woon ndax boo xoolee yeneen yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ku mel ne yonent Yàlla Saalix wala Hóod da ngay gis seen xaataba yi nekk ci biir alquran da ngay gis ne yaa xawma la ñuy wax yaa xawma nga xam ne ñoom day mel ni ci ay nit wala am mbooloo mu néew lañ leen yónni woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag bi mu ñëwee si borom da ko ubbil woote bi moo tax mu wax ne inni rasulullahi ilaykum jamian nga xam ne képp ku mbindeef rek suñ borom yónni na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yow mu feddali ko nag inni rasulullahi ilaykum jamian alquran la waaye moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko feddali wa kaana nabiyyu yub'asu ila qawmihi xaassa wa bu'isa ila naasi kaafa mooy wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaas waaye nag da ngay def bashiran wa nadhir ci woote boobu benn bis ca Makka nga xam ne lu jiitu li dëggal ay jikkoom rafet lu jiitu yàlla di ko yónni mboolem Makka bépp seede na ni kii nit ku baax la nit ku jub la ku wóor la maanaam ba tudd ko amin ci ak dëggoom ak maandoo benn bis ca Makka nag mu woo yéefari ñoom ñëpp ñu taxaw mu leen bu fekkoon dama leen a wax ni ginnaaw tund wii am na arme bu baree bari ko bu ma taxaw boo xam ni mën nañoo ñëw attaqué leen ndax di ngeen ko gëm ñu ne ko waaw ndax de yow mosuñu laa xam ci wax joo xam ne waxi nag si lu noonu la mun leen yàlla ma yónni Abu Jahl ne ko laa ilaha yàlla dañuy fantoon ali haasa jamaxtanaa ndax lii doom nga ñuy doy nga xam ne boobu moom taxaw naan yàlla ma yónni day mel ni danay jàppe koo xam ni maanaam àndul sam xel yéen sala dana wax nan ko waaye bi nga ko waxee ci ak dalam ak yaatu dënnam mu gën a dëgër ci li mu doon woote xelam dem ci ni kat yeneen yi nga xam ne dañ koo jiitu woon ñëpp waxoon nañ leen ŋàññi wu mel ni wii ko wax wala dañ koo muñoon boo gisee yeneen yàlla Noox dangay gis nit ñi ci alquran dañuy wax ni qaala al mala'u min qawmihi inna la naraaka fi dalaalin mubiin loolu nit yi Noox yi ñoo ko waxoon def mel yow da ngaa nekk ci réer boo xam ne réer bu sànko mu naan leen yaa qawm laysa bi dalaala walakinni rasulu rabbil alamin ñu bàyyi ko ñëw ci yeneen yàlla Hóot wa qaala al mala'u min qawmihi llaziina kafaruu inna naraaka fi safaaha ñu ne ko yow da ngaa nekk koo xam ne ku dese nga maanaam àndoog sam xel mu naan leen yaa qawmu laysa bi shafaa walakinni rasulu rabbil alamin nekkuma ko dof nekkuma ko desee de waaye nag yeneen laa boo xam ne damaa yor yónnent boo xam ne mi ngi bàyyi ko suñu borom subhanahu wa taala nga bàyyi foofu ñëw ci diggante Moussa ak Firawna yeneen yàlla Moussa bi nga xamee ni suñu borom subhanahu wa taala yebal na ko ci moom mbokkam ma Haaruna yebal na leen ci Firawna da ngay gis ni kalla fashabaa bi ayatina inna ma'akum mustami'un fa arsala Firawna fa qaala inna rasul rabbil alamin Firawna naan ko wa ma rabbul alamin la ilaha kii moo réew wa ma rabbul alamin te kenn ko yow Moussa yow yàlla ji nga ñuy woo alam nurabbika fiinaa walidan yow xanaa du ñoo la yar fii barki dem nga nekk xale bu ndaw ci suñu kanam wala bisa fiinaa min umrika siniin wa fa'alta fa'lataka allatii fa'alta ak sa jëf ju rëy ji nga jëfoon nga yaakaar nu koo fàtte
xam nga yéen yàlla Musaa naa rey nit reyoon na nit wa daxala al-madinata ala hiina ghaflatin min ahlihaa fa wajada fiihaa rajulan yaqtataani haadhaa min shi'atihi wa haadhaa min aduwwihi fastaghathahu alladhii min shi'atihi ala alladhii min aduwwihi fa waqazahu Musaa faqadaa alayhi léegi loolu la ko Firawna bëgg a fàttali moo tax ma ne ko fa'alta kallatii fa'alta wa anta mina al-kaafiriin yéen yàlla Musaa ne ko waaw fa'altuhaa maa ko jëfoo loolu lépp maa ko defoon nag waaye nag wa ana mina daalliin boobu nag maa nekkoon koo xam ne maa xamul moo tax man fi mu ne bu may def daawa kay taxaw fële naan xanaa du moo fi nekkoon démb ñu daan ànd ak yooyu loolu li may neexee suñ loolu wax yooyu li may neexee terme yooyu ndax dañ ko wax yéen yàlla Musaa te ab yonent la yéen sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni bii ñoom ŋàññi noonu ko ba wax ko weddi ko nga xam ne ba mu jógee dem Taïf dañ ko faa sonal moom mbooloo mi nga xam ne moom la àndaloon mu def coono yi métti métti ba suñ borom xamal ko ne ko boo bëggee ñoom ñii mën na leen a arak léegi mu dogal ko nga xamal ko ne ko bàyyi leen du ñëw réer mën nañoo dem ba nekk ñoo xam ni dañuy gëm yàlla wéetal suñu borom subhanahu wa taala foofu sax fa la ñaane woon ñaanam gu siiw googu allahumma inni asko dum fa quwwati ñaan bu gudd la doom jugee Taïf te situation boobu la ko doon ñaan suñu borom subhanahu wa taala nga gis ni boo ñëwee ci soxna si nga xam ne moo di soxna Xadija tam dencoon ko nga xam ne soxna Xadija bu ko Yonent bi denc mage na ko lu mat fukki at ak juróom waaye nag jikko ji rafet ji nekk ci Yonent bi ak maanaam nga xam ne moo nekk ci moom ba tax na sax loo ko yóbbee moom sax moo sàkkoo nekk ak Yonent bi maanaam moo ko la nga xam ne Yonent bi ci jikkoom ji rafet mboolem njabootam bu njëkk gi yëpp ci ay góor ñëpp soxna Xadija moo leen jur nga xam ne bi muy nekk ak moom bari soxna Xadija di faatoo Yonent bi takkaatu soxna loolu lépp ci nekk noo xamante ni bi ci jikko yoo xamante ni bi rafet moo tax ñu bari boo waxee dañ naan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom da koo tagg ci ay jikko andil la wa innaka la ala xuluqin azim loolu sax aw tagg la waaye nag am na tagg bu ko gën a fawxa bu ko kawe mooy tagg mi nga xam si borom da koo tagg xamal ni kii day jaam la boo xam ni képp ku ko topp rek da ngay jub wa in tutii'uhu tahtadu tey mboolem yeneen ci yëpp moom lañu ñëwal moom daa mujj maanaam ci teggin ci lim lu mujj waaye nag ki max naa moom moo jiitu ñëpp ndax boo xoolee ci alquran suñu borom wax na ni dajale na mboolem anbiyaaw yi ñëpp dajeeg ñoom signé ak ñoom benn accord boo xam ni li mu leen wax mooy képp ci dajanteeg Muhammad nañ ko gëm nañ ko dimbali wa iza axada Allahu mithaqa an-nabiyyiina lamaa aataynaaka min kitaabin wa hikma summa jaa'akum rasuulun musaddiqun limaa ma'akum latu'minunna bihi wa tansurunnahu ñu ne qaala aqrartum wa aqrartum alaa dhaalikum isrii qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana ma'akum mina ash-shaahidiin d'accord nag li nga wax lépp am na ci mun leen nag fa man tawallaa ba'da dhaalik fa ulaa'ika humul faasiquun képp ku wuuteeg moom képp ku wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak faasiq nga moo tax arab yi ñu ñëwee ci biir mbooloom Yonent bi di ànd ak moom xam nga ñoom ànd nañoo Yonent bi waaye nag gëmoon ko ndax bu ñu ko gëmoon alxuraan dañu tudd ay naafeq
قالت الأعراب آمنا زمرة من دير قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أصلنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم أجل ذن وين الإيمان دقنت اليوم مرة سيدنا علي دفع أمس من جاك النبي صلى الله عليه وسلم بم ياغ منيكو لقد بلغ ذلك بأبي أنت وأمي يا رسول الله لقد بلغ من فتيتك عند الله أم بعثك آخر الأولياء وذكرك في أولهم فقال تعالى وإذا أخذنا من النبيين ميثاقه ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى بن مريم mu ne ko yow day jàmm suñu borom bëgg nga ndax yow la mujj wàcc ci yonente yi te bi alquran di lim yow la saw tur la njëkke muy wax ba ida axadna min annabiyina mithaqahum wa minka mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko laqad balaga min fadilatika indahu أن أهل النار يودون أن يكونوا أطهر وهم بين أطباقها يعذبون يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسول مولكو سيغنال لما سبحانه سبحانه وتعالى دغه يوزا ñenek sawar ëlëk wal yaasu billah lañuy rëcc mooy lan moo doxoon topp ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te la ñuy wax mooy yaa laytanaa ata'naa Allaaha wa ata'naa rasuul ak ne woon tey jii mu topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye fekk booba lay amatul wa taqatta'at bihimul asbaab duumu kóllëre yi doxoon seen diggante yëpp dog na ñu tekkee di lay wax yi boo xam ni qaalu rabbanaa innaa ata'naa shaadatnaa wa kubaraanaa fa adallunaa sabiila ñu ne nag rabbana aatihim dif'ayni min al-'adab warhamhum la'nan kathira ne fexe amatul de fexe moom amatul wax dëgg yàlla kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaam la boo xam ni foofii la féete boromam boo xoolee mboolem anbiyaaw yi képp koo xam ni say nit mosoon laa weddi ŋàññi la sunu borom da lay bàyyi nga tontul sa bopp yonent bi rek mooy ki nga xam ne moom bu ko ay nitam waxee wax boo xam ne wax bu juunu la alxuraan mooy taxaw tontul ko bi ne yonent bi lii muy wax maanaam ay baat la yoo xam ni comme dégg na arab ay baat la yoo xam ne dañ koy sax wala boog day mel ni ak waykat innama yuallimuhu basharun alquran ne lisaanu alladi yuriduuna ilayhi ajamiyun wa haasa lisaanu arabiyyun mubiin ñu leen kii de am jibarkat la rek alquran ne wala bi xawli kaahin ñii dafa réer mu ni maa dalla zaahibukum maa gawa ñu toog ay jamono yu yàgg wax yu gi wàccut ñu commencé naan moom dafa mel ne xanaa yàlla bi da koo mere ko xanaa ko suñu borom ne ko maa waddaaka rabbuka wa maa xallaa rek sax ni ko inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dhanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqim wa yansuraka Allahu nasran azizan tekkee ni ko inna a'taynaaka al-kawsar tekkee ni ko wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa boobu moom may doon tegaloo wala sawfa yu'tika rabbuka fatardaa dinaa la jox di la jox ba nga ne ma baax na wala boog leen saxaaba yi bi déggee loolu dañoo bëgg ndax xam nañ leen yéen sallallahu alayhi wa sallam ci yéen mu nekk ak baax gi balaa muy wax doy na day fekk jullit ñëpp dugg nañ biir àjjana texe na moo tax ñu ne samihna fi du'a wala sawfa yu'ti fa sharra qulubana zaaka al-hataaw wa haasha ya rasulallahi tarda wa fina man ya'tabu aw yushar ñu ni
alquran moom léegi lu teewoon rek comme wax si borom la lu teewoon rek mu wàcce ko ci benn jumla boo xam ne dafay wàcce rek mu nekk kaamil mushaf boo xam ne day booloo lawlaa nuzila haazal alquran jumlatan waahid kadhalika nusabbitu bihi fu'aadaka wa rattalnaahu tartiila suñ borom ne am na lu gën a yéeme loolu wala ya'tuunaka bi masalin illaa ji'naaka bil haqq wa ahsana tafsiira kon yéen bi li nga xam ne nag mooy li ko suñ borom jaam la boo xam ni suñ borom da koo taskiya maanaam da koo sellal laabal ko bu noppi doo koo yónni loolu moo tax mu nekk koo xam ni mu mën a def résultat ndax mi ngi mel ne ndab loo xam ne da nga ko bëgg a jël def ci aw ñam ngir jox ko ay nit ñu xewle bu fekkee ne waajur ba mu nekk lu laab boo ca defee ñam wa mën naa bañ a nekk ndab loo xam ne dafa xemmeem moo tax taskiya boobu maanaam du mënul ñàkk yéen yàlla Ibrahima mi ngi ñaan suñu borom ci rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim gis nga foofu ñaan gi day mi taskiya bi da koo mujje waaye nag suñu borom fi muy nangu ñaan gi nag taskiya bi da koo njëkk nga xam ne faaw moo war a jiitu ndax moom rek mooy mën a am nit ki nekk koo xam ne day nekk xalifatullahi fil ard def li ñuy wax istibdal kama arsalna fiikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum gis nga taskiya bi ñëw na wa yu'allimukum alkitaba wal hikma wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamun kon mu mel ni dañuy wàcce rek dañ doon feeñal suñu yéene ak barkeelu ci li nga xam ni moo di guddi gi ndax lu mu néew ne rek xanaa yaakaar nañ ni donte benn kàddu la sax dina ko dégg mën koo jariñ te yiw woowu rek leen ci sàpp waaye du xam-xam xam nga ni nit ñëpp toog ni nga toog ni noonu ci kaw di wax lu soob la sax waaye nag ñu ngi dégg lu baax daal ñu ngi gën a dénkaat nit ñi bu baax a baax ñu tënku ci xam la alquran ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy baax amee lu ko xasiyat moom yàlla suñu borom subhanahu wa taala rek dañ ñu ko royloo te li muy baax li ko suñu borom digal ci weesuwut wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim l'islam nag jaamu suñu borom mënoo koo rek da nga xam yàlla xam lan mooy l'islam xam lan mooy sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu mënoo koo xam lu may da nga xam alquran te lépp loo bàyyi suñu diwaane lépp loo bàyyi lépp la wecc suñu borom gis dina ñëw nga jàpp ne nga maanaam loolu lépp ngi rekk ku ja bal dara nga nekkoon ba tax nga bàyyi yàlla loolu ngay gën a bañ wa man ala siwallahi sama an mu taxalaaw tawa yamu nag te alxuraan ne képp koo bokkaale suñu borom subhanahu wa taala gis dina ñëw moom nga doon bokkaale ak yàlla moom nga njëkk a weddi bokkaale bi nga doon bokkaale suñu borom subhanahu wa taala wa yawmal xiyaamati yakfuruuna bi shirkikum wa laa yunabbi'uka mislu xabiir kon nit ñi na leen wax li ñu war a wax te mooy wetu suñu borom subhanahu wa taala tawhiid bu wér nekk ci ñun ñu tënk ci sunna te suñu tubaab ne lépp luñ ci mën a fàggu ci àdduna lu mën a doon ci suñu borom bu ko tënku ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mënu ko am àjjana ak lu mën a doon rajaaw jannatin bilaa taa'ati bi sunnatil maahi xuróoru yaati loolu lu leer la kon ñi ngi santaat bu baax di jégaluwaat ñëpp di ñaan yàlla bu nekk suñu mujj daje yàlla nañ ci daje tawfiq suñu borom subhanahu wa taala
jéggal suñu borom bu sax jàmme àdduna ak alaxira xol bu sell mucc ci kañaan ak rey bëgg àdduna wu ci rafet yàlla ñu ko suñu borom defal ko mboolem julit asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh may yelwaan ci mbooloo mi yëpp nag